Voilà, bon, je m'appelle Ismaël Kebe, bon, je suis infirmier chef de poste à Taïf-Teken depuis octobre 2011 maintenant. Quand on dit infirmier chef de poste, quelque part tu es l'infirmier chef de zone comme le disent les autres. Quand même tu es responsable d'une zone déterminée. Par exemple, il y a un certain nombre de villages qui sont polarisés par le poste. Et toutes les activités de santé qu'on y mène, bon, tu es responsable. Qu'il soit les consultations, la vaccination de PV, le suivi des enfants et plein d'autres choses. su ñu yëgoon fii rek riba la ñuy faji ji wala ñuy faji ji Koungheul léegi yàlla def na indil nañu hôpital tabaxal nañu dañu jàppale ci ñaari docteur Kebe daal max dëgg yàlla macha allah Kebe baax na laana biit am na yërmande waaw keneen ku ànd ak moom nag koo xam ne boo lëggee bu tukkee tukki mënta ñàkk kooku nekk loolu lañ bëgg waaye Kebe moom baax na moom sant nañ ko gërëm nañ ko métti woon na trop te itam daan na dem ba nga xam ne feebar yi dana yokk ndax da ngay bëgg a faj doo am lu la faj bala ngaa am lu la yóbbu mu gën a métti waaw toujours nga gis koo xam ne kii tey day fi def fii ordonnance bi ñu koy defal fekk bu tardé lu mat ñaari fan ak ñett yi lu mel ni sibiru dana ordonnance bi dana gën a cher. Mais je veux dire que depuis que le poste est installé, bon, en tout cas pour pas mal de gens, bon, ça a au moins amélioré la situation de trucs. Chacun s'inquiète de la médecine, puisque si tu es homme déjà, si c'est pas toi, c'est ton enfant ou bien ta femme. Mais quand même, comment dirais-je, pour la fréquentation, on voit plus de femmes, d'enfants que d'hommes. Oui, en fait, le type de maladie, ça dépend aussi du temps. Par exemple, à pareil moment, avec le vent, la poussière, on a tendance à rencontrer les infections respiratoires aiguës. Bon, les toux rhumes, c'est les adultes, les diarrhées, c'est les enfants. Par contre, vers les mois de novembre, décembre, janvier, septembre même, on a tendance à retrouver plus de palu du fait de la pluie. affaire wér-gu-yaram am na ay façon jàngoro yoo xam ne léegi xam naa ne docteur yi mën nañ ko ñu ngi koy faj bu baax waaye ba léegi am na façon yi léeg-léeg ñu gis façon jàngoro yoo xam ne dana leen jaaxal waaw dana def te faj lu yàgg te fekk luy gis benn kii. Par exemple, des fois, nous, on rencontre certaines maladies. Bon, si on fait deux, trois fois, par exemple, tu peux avoir un patient qui vient pour une quelconque pathologie, il vient 2, 3 fois. Au fil du temps, si tu juges réellement que ça, c'est pas un truc médical, bon, des fois tu l'orientes, bon, tu vas aller voir un vieux truc. Du fait aussi, des fois aussi, je crois que c'est la même chose aussi que les tradipraticiens. Des fois, ils reçoivent certains patients, ils les voient, ils te disent que ça c'est un truc purement médical. Ils voudraient mieux aller à l'hôpital ou bien voir un technicien de santé, c'est mieux.
toujours danañ koy def waaye dafa am feebar yoo xam ne ñun danañ jàpp ne yii feebar docteur rek moo koy mën a faj am feebar yoo xam ne ñu jàpp ne lii marabu yi rek moo ko mën a faj waaw léegi nag bu fekkee daf di ko xam ne dafa boole ñaari garab yi garabu docteur bi ni ñu la ko waxee du tere li la sëriñ di wax mu mën a ànd ak moom waaw du tere ñu mën a jëriñoo ñaari garab yi yëpp dafay am na ko xam ne feebaram dana laaj ñaari garab yi yëpp am ko xam ne feebaram garabu docteur rek la laaj am ko xam ne feebaram sëriñ bi rek la laaj maanaam toujours nag ñii feebar boo xam ne affaire yi sëriñ la feebar boobu dana def ci seen yaram parce que muy néew doole yoo xam ne il faut que docteur am ci yoon waaw. Étant qu'Africains, nous, il y a certaines de ces réalités qu'on c'est purement africain. Comme tradition, comme nous qui nous sommes dans la santé, nous qui ont fréquenté l'école, bon, il y a certaines de ces choses, nous déjà, on les connaît. On les connaît à travers nos familles, à travers la société. Bon, on ne peut pas échapper à certaines choses. Mais bon, moi je dirais que la cohabitation n'est pas... Il n'y a pas de problème. Je crois qu'il n'y a pas de... Moi je veux dire qu'il n'y a pas de problème. Des fois, on avait des problèmes de rupture de médicaments. Si tu vois, ces médicaments sont en rupture au niveau de l'IB. On pouvait que les avoir dans les officines privées. Bon, et du coup, c'est un peu cher là-bas. Si le poste ne peut pas payer les médicaments au niveau de la pharmacie privée pour les mettre à la disposition de la population, bon, on est obligé des fois, quand on consulte, on prescrit, on donne aux patients de faire payer ailleurs. Bon, et des fois, ça prend du temps, des fois, bon, ça retarde le traitement. Et maintenant, bon, depuis le début de 2013, bon, tous ces problèmes-là, on a tendance à se diminuer, bon, même si ce n'est pas carrément diminué, bon, mais ça a diminué quand même, Par rapport à l'année passée, au mois précédent, bon, ça a diminué quand même. bëgg nañ daal hôpital bi ñuy dolli docteur yi maanaam kenn rek daal toujours rek mu tukki mu def ci ñun problème ne ko toujours docteur bi dana tukki ñaari fan ñetti fan ay séminaire yooyu fekk dañuy tumuranke rek. Des fois nous on est obligé, on est confronté à des problèmes d'administration. Des fois on voyage, on va les séminaires, les réunions et quelque part aussi on va percevoir nos salaires. Si on s'absente, bon, les gens sont obligés deux fois d'aller à Koungheul ou ailleurs. Et aussi, des fois aussi, à la maternité, on a des fois des femmes qui ont on a besoin de les référer ailleurs. C'est un tas de problèmes des fois pour l'accessibilité. La distance, la route. ku malaat fi lay fajo kuy am doom fii lay fajo yàlla def ci jàmm biñ ko amagul nag dañ daan daw fukki kilomètre dem Louga man ëmb naa sama doom di dem hôpital daanu ci yoon bi dama xam léegi sama bopp bi moo am problème ma dem ba Koungheul ñu ne léegi dañ may jàllale Tamba te léegi ba hôpital bi amee léegi kenn dematul fenn ñu ngi faju bu baax wasalaam. ne ko teen bi sax nit wasin na fi teen bi. sage-femme yi ñu jàppale ñu ci sage-femme yi ñaari sage-femme mën na fee nekk bu kii tukkee kii nekk fi waaye xam nga kenn bu fi nekkee mën naa feebar mën naa tukki bu ko defee nag dañuy nekk di taxawaalu
Ah, c'est important pour les femmes qui vont avoir des enfants. On va essayer de trouver une sage-femme. C'est pas par quel moyen, je ne sais pas si c'est l'État qui va recruter une sage-femme, je ne sais pas si le comité de santé qui va recruter une sage-femme, c'est pas bon. dëkk bi daal li ñu fiy bëgg léegi lu mel ni moo am yoon. waaw ak am ay lamp. waaw loolu soxla nañ ko fi. waaw ne ko daal yooyu ñaar moom soxla nañ ko trop. waaw te pour ëllëg la. waaw nga xam ne bu dul tey ëllëgee bu amee it maanaam loolu bu fi nekkee pour xale yi la. Mais quand même, il y a certains problèmes qui demeurent. Par exemple, il y a les agents contractuels du ministère de la Santé qui des fois tardent à percevoir le salaire. Il y a des fois des gens qui sont contractualisés par le ministère. Il y a des gens qui font 4 ans, 5 ans en tant que contractuel simplement, sans pour autant être recrutés par la fonction publique. Du coup, plein de difficultés. Il y a aussi, il y a aussi la prise en charge du personnel paramédical qui est, je juge un peu dérisoire. Les salaires minimes, les conditions de travail. Par exemple, des fois, on t'affecte dans des villages un peu lointains. Comme moi, comme mon cas. Bon, vraiment, c'est une chose, tu rencontres certaines difficultés, mais on n'y peut rien, on essaie de s'accrocher comme bon, on sait qu'aussi le Sénégal, c'est pas un pays aussi aisé que ça. Bon, je ne dirais pas un pays pauvre, mais quand même un pays en voie de développement, je veux dire. Bon, dans tous les secteurs, il y a des problèmes. Mais la santé, ça c'est mon point de vue personnel. Je crois que la santé et l'éducation, ça devrait être un privilège. Parce que moi je dis qu'avant toute chose, il faut qu'il y ait la santé. Parce que une personne qui n'est pas guérie, une personne qui n'est pas en bonne santé, il ne peut rien faire. Donc ceux qui travaillent à la santé, on devrait tout faire pour améliorer les conditions de travail, les conditions de vie quand même, pour qu'il y ait moins de problèmes, de grève, de trucs. Mais bon, peut-être qu'avec le régime qui est là, ça va changer. C'est tout ce qu'on espère quand même. Je suis infirmier d'État et je l'aime bien ce que je fais. J'aime bien ce métier-là, j'aime bien ce métier quand même.